مرتل التكرم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigal Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Moustapha Bousso moom Serigne Saliou Mbacké soldaarub Serigne Saliou taalibeb Serigne Saliou Mbacké bi ko gëm lool ca dëggal ga wóolu ga ak yaakaar ga moo leen di yëgal bisub Serigne am Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rasoul mu di fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski bi mu ganee woon jamono Cheikh Moustapha nee na ay at yu bare ngi nii mu koy dundal bis boobu incha allah te amoon ci ndigal Serigne Moustapha nee na bis boobu la leen di yëgal kañ lay doon le 2 mai 5 mois 2026 fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski mu koy amalee foofee ca Touba Thiaroye incha allahu Serigne bi nag nee na mi ngi ko tuddee ren Serigne Aline Badara Fall di kenn koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci kër Serigne Saliou ci pastéefam ci jomam ci fullaam ci faydaam ci bëgg Serigne Saliou te yemalewu ko dara jaale ko nag koo xam ne nag daanaka jërul sax ñuy tudd dërëm fuñ ko wax ci àdduna ñoo xam ne Serigne Saliou la gëm moom la wóolu moom la yaakaar moom lay noyyee moom la jox ak dundam àdduna ak alaxira muy kan Serigne Bàcc Massamba Xuma yàlla na ko yàlla doolee taxaw moom la dara jaale bis ba Serigne Moustapha nag nee na mi ngi koy yëgal jàmbaar yi nga xam ne lépp lu mu sóobu ànd nañ koog moom ku ci mel ni Serigne Seydina Alioune Fall Por mi ngi ko yëgal bu baax di ko yëgal Serigne Abdou Sène di ko yëgal Serigne Saliou Niang di ko yëgal Serigne Khadim Mbeng waaye di ko yëgal Serigne Khadim Guèye Madiw mi ngi ko yëgal Serigne Moussa Seck mi jiite ndawi Saliou di jàmbaar ci kër Serigne Saliou Mbacké yoo xam ne kenn sikk sàkkatu ko defar na murid yu bari tàbbal leen ci kër Serigne Saliou wóolu loo leen Serigne Saliou yaakaar loo leen Serigne Saliou di leen wammat ci lu baax Serigne Moussa Seck yàlla na yàlla taxaw ko di ko yëgal Serigne Doudou Mbeng di ko yëgal Baye Adama Mbaye waaye di ko yëgal yaa di yaba di jàmbaar ci moom di kenn ci moom di ko yëgal Serigne Bassirou Gumbala jàmbaar ja Serigne Moustapha daal nee na bés baa ngoog le 2 mai lay doon incha allah nee na nag mi ngi ko yëgal ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Serigne Saliou di ci jiital jëwrin Serigne Abdoulaye Diop ak kan Serigne Khadim Mbacké Serigne am ca Touba Diamniadio di ko yëgal Serigne Khadim Sey commerçant moom Serigne Saliou di ko yëgal Serigne Saliou Ndonga di kenn ci moom di ko yëgal Serigne Alaaji Diop waaye Baye Mour Lo commerçant Serigne Bassirou Diop Sangalkam mi ngi ko yëgal di ko yëgal Maam Cheikh Fall jàngkatu xasida Serigne Lamp Gueye hafisub alquran di Serigne Dara di ko yëgal Cheikh Makhtar Niang soldar moom Serigne Saliou borom def gis di ko yëgal Alaaji Lamp Gueye di ko yëgal Serigne Saliou Ka moom Cheikh Moussa Ka werakaanu Serigne Touba di ko yëgal Serigne Souhaïbou Diouf Lambaye ak mbokki Lambaye gépp Cheikh Moustapha daal nee na bis ba insha allahu nii lañu ko fas yéene dundale njàngum alquran ci njiitul Serigne Ibrahima Gueye ma jiite daara ja foofe ca Touba Thiaroye ak Serigne Abdoulaye Niang moom la ñuy tijjee njàngum kaamil ma insha allahu buñ ca noppee danañ ca toftal ay xasida salawaatu ala nabi waxtaane nag baaxub jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasul ca tarbiyaam ka ca yaram ba ca doon doomi Serigne Touba ga ca gëm ga yàlla ak fitam ba moom la ñu fas yéenee waxtaane kan mooy def waxtaan wa nag Serigne Ibrahima Xuma ànd ko ak bokki waxtaankat ya fay teew ñooy def waxtaan wa nee na nag bis ba mi ngi ko yëgal ñëpp bàyyiwul fenn kenn wala ñenn rawatina ñi bokkal soxna jaara ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci mbokki Mbacké yi ak mbokki mbusoobe yi Cheikh Moustapha daal nee na mi ngi koy yëgal ñëpp bu ñu xëyee njàngum alxuraan lañu koy doore salawaatu ala nabi waxtaane jàmbaar ja Serigne Touba Maam Cheikh Fall xasida moo fay àggale njàng ma ci ay xasida ak Serigne Cheikh May Jang ku ci bëgg leneen lu la gën a leer wala nga bëgg a feeñal sa yéene itam mën ngaa jaar ci 76 284 53 11 wala ci 77 073 01 75 Cheikh Moustapha nee na mi ngi ñaan képp ku fa teew sunu borom faj say aajo saahiran wa baatinan ndax Serigne Saliou amel nañ ko cantu xol gu ful feppi suuf yi ful li mu toqi taw bi ful li mu nooyi faw ko ci ay dex de lanu settee ku geesu ne ngal la man budul woon Serigne Saliou nu xiif yàlla fande ko karaam ak Serigne Touba la woon gum fi feeñaloon di mbootam mu nëbboo nëbbu diw cax du tekki ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.